sortie bu démb bi nga xam ne dañ ko defoon pour defal ñu état des lieux wax situation Sénégal fa mu toll et je pense que ñu bëri ci ñun comprendre nañ aujourd'hui lan moo waral yenn affaires yi même bu fekkee ne ñenn ñi par manque de bienveillance dinañ continuer di wax lu leen neex. Man je pense que rapport FMI bi génn récemment xëy na ñi nga xam ne duñu réfléchir vraiment ñoo ko mënul comprendre, mais ñi nga xam ne peut-être dañuy gëstu xam li nga xam ne ni moom moo xew ci dëkk bi xam nañ lu tax rapport boobu génn ak li mu ci wax lan moo ko waral. Et je pense que démb point bi ñu def wax ci situation wu Sénégal financièrement, je pense que ça explique énormément de choses, mais benn jàngat lañ ci war a am mooy yàlla rek moo ñu suturaal ba finalement Sénégal ñu changer ay dirigeants, parce que man je me demande